waaw salaamaaleykum suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan ak fu ngeen mën a nekk ci àddina wërngal këpp ci diaspora bi yëpp ak biir Sénégal tey jii nag dañoo ñëw fii nga xamante ni moom moo di Ndorong Wolof di ab dëkk bu bokk ci commune bu Diossong nekk ci département bu Foundiougne ñun mel ni nag ab journée culturelle lañ doon amal ci 25 décembre 2020 bi le yemb ak njeextalu année bi waaye ci biir loolu nag ay jafe-jafe yu bëri yoo xamante ni population bi ñoom ñoo koy dund ci wàllum ñàkk yoon jafe-jafe yu métti yi ñu ciy dund dañ ci déglu ki nga xamante ni moom moo di kenn si notable yi dëkk bi oustaz salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. jafe-jafe yi dafa mel ni ñun ñoo ko gisandoor fii ban yoon la ci yoonu Ndorong yi. fii mooy yoon bi nga xam ne moo jëm Njaay Njaay fi suñu poste santé nekk mooy yoon bi nga xam ne tey suñu amee malade moo xam urgent moo xam nekkul urgent fii mooy yoon bi gën a jàpp di gën a gaaw gën a gàtt pour ñu jaar fi te gis nga ni mu mel. waaw 25 décembre lañ nekk yàlla ji bi mu gëjee taw ci septembre wala octobre la boobu ba léegi ndox mi dina mel ni nii ngeen di jàllee ak ñoom. fii ba balaa asamaan bi di tawaatee beneen taw nii la ñuy jàllee. waaw mais fii tànk sax mënu fee dox oustaz. mooy suñ problème nag fu tànk mënul jaar na nga bëgg fa jaar moto wala nga jaar fa welo wala nga jaar fa charrette wala nga jaarale fa leneen mën a sotti man barki démb maa ngi am benn soxla fii rek dëkk bi ci gannaaw Kër Njoon bi may wàññeeku dama ñëw fii rek du ma wàññeeku waat ndax ragal su ma fi dëkkuloon du ma jàll. depuis ñaata at ngeen di dund lii. ah mënuñ ko xam depuis 2012 ba léegi daal xóor bi moom yàgg na fi waaye meluloon ni mais 2012 ba léegi nag moom nii lay def. est-ce que autorités yi ñu ngi koy gis. ah waaw comme lu mel nii day suñu amee occasion bii dinañ di def lu demee lu mel nii. seen bërëbu fajukaay fan la. poste Njaanjaay bi ma la ko. te population Ndorong même fii lañ mën a jaar pour dem. fii rek lañ mën a jaar su fekkee mënoo jaar fii di nga déwee fii waroon nekk 4 kilomètres di nga déwee lu war a mat 8 kilomètres nga door dem Njaanjaay. kon jafe-jafe yu mag la dëkk bi di dund. bu baax sax. doy na waar kon autorité yëpp ñu ngi leen di wax ne leen Ndorong Wolof mu ngi noonu tungu ne du teew ñuy nataal doomu dëkk bee ko waxal seen bopp image yaa ngi noonu le yaakaar naa 3 mois bi ndox mi ajoo ba léegi ñoom ñu ngi dund loolu ngeen gis ne fii pour nga jàll fi ak sa tànk sax dalay poser problème bu mag a mag parce que ay briques ngay gis noonu le ndox mi ñax mi lii guddi amul fenn fi nit mën a def pexe bu rëy ba jàllale fi malaat moom mënut a nekk góor a fi mën a jaar bëccëg la fi mën a jaar te wala kulli alin dina xuus ndox bu méttee métti kon lan ngeen di lancé waat si ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite réew mi ak département bi. waaw li ñu lancé waat de mooy gannaaw bi ñu sant président ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci gouvernement bi di liggéey gis nañ taxawaayu président ci réew mi xam nañ ne fi réew mi nekkoon ak fi mu toll bi mu ko jotee léegi gis nañ ci jéego bu baax waaye du teexit nañ ñu ngi lancé ne ñun daal li bëgg nañ ku ñu ci jàppale déppoal ñu ko wala boog bu dee sëkkal ñu ko waaye ñu fexe daal ba defal ñu ko noo xam ne muy guddi muy bëccëg waxtu wuñ bëgg a demee nag mu fi jaar loolu lan ñu ngi koy lancé ñi nga xamante ñoo nekk suñu kanam. traversement bi soo doon xayma si ñaata mètre la war a toll comme ku ko bëggoon a pont. ku ko bëggoon a pont da ngay xool fi moto bee taxaw dafa lay commencé xam naa moins mu mat 50 mètres. 50 mètres waaw. mooy difficulté bi 4 kilomètres yëpp benn 50 mètres moo ko yàq. 50 mètres bii daal. moo yàq 4 kilomètres bi yëpp. problème bi moom waaw. jërëjëf.